man daal ñu naan man dernière minute laa doon def parce que démb ba guddee ma yegg si rek muy dugg man garaaw ma ñibbi ba Dakar ñëwaat démb la sëñ bi nga naan dernière minute laa yàlla du des amiin yàlla may la jàmm yàlla indi xéwal ak wërsëg ci kàttanu Seydina Muhammad salaay salaam ci barke salaatu ci barke Alxuraan karim ci barke Serigne Touba maa la bëgg parce que démb laa ànd ak Abdoulaye bu ndaw ay 2 heures matin ah parce que dama fi ñëw ay 2 heures man fekk nga foofu sama benn xarit accident woon si yoon ma guddee loolu des si njaago la nag xam ne moom sama bi ñoo ko bari dina ko ya fàq njaago ma ñëw fi rek ñu ne wala ngaa fam ma tëdd ko mun maa doon Abdoulaye da ngay tàgg si dafa déw dama añ ma sax sama loolu dina mën a débarraat fii laa bara ma xëy dugg si affaire yi ma xaar ma daw ñëw sëñ yàlla yàlla bu dee seet fan yàlla yëpp ma dernière minute laa ba yàlla ma jël sama télé gën moo xam bu ñëwee tey balaa mu ñëw yàlla xam at ñaari laa fi ñëw ndax lu sonn si lenn chaque jour ngeen ma yaaw daal di fii jaral ko mukk bàyyi may raar yàlla na yàlla may jàmm fu ma nekk nag fu ma nekk chaque jour nag sa ginnaaw bu ma yàlla boole ak yow ba léegi la ngay sa taal bi nekk Ndakaaru ak ñi nekk Touba ñi nekk laay gàtt suñu Abdou Karim fu ma toll sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama ñaari waajur suñu Abdou Karim Mbacke Abdoulaye Wade yàlla may jàmm